kii di ambassadeur bu réewum Burkina Faso ci Sénégal amal tukkib nemmeeku fii ci Tambacounda Jacob Ouédraogo daal di nag dem seeti ki nga xam ni moom mooy jiital diwaan bi di gouverneur bu Amara jóge fa daal di dem ci procureur de la République tribunal grande instance bu Tambacounda di Demba Traoré bi mu fi jógee mu dem fële ca maison d'arrêt et de correction muy prison bi nekk ci Tambacounda bi mu paree mu seeti commissaire police ak commandant légion gendarmerie est ki nga xam ni nag moom mooy Jacob Ouédraogo dellu si na ci ñaari doomaan burkinabé yoo xam ni ci jamono ji ñu ngi fii ci kaso bu Tambacounda. Nous gardons espoir que probablement ils pourront être élargis à la faveur des grâces présidentielles. waaye itam ba tey rafetlu na ci seede yi nga xam ne daal kilifa yi nekk ci Tambacounda seede nañ ni doomu Burkina Faso yi nekk ci Tambacounda daanaka ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir bokk ci lépp loo xam ne dafay koomal dëkk bi. Et la preuve, l'illustration parfaite, c'est le docteur Milogo lui-même, un éminent chirurgien qui est très reconnu, très apprécié et au niveau de Tambacounda ici et de toute la région. ki nga xam ne moom mooy Jacob Ouédraogo nekk ambassadeur bu Burkina Faso fii ci Sénégal nee na bu jógee ci Tambacounda dafay dem fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kédougou ndaxte nag bari na ay doomu burkinabé yoo xam ne tey jii ñu ngi liggéey bu am solo lu jëm ci wàllum fële nga xam ne foofu la ñuy jeexee wurus wi nekk ci diwaanu Kédougou.